هارون وعاصم بفارس وجبريل قادم ورسل خيار حافرون لفاضليتي وللكون كل وهوان juróom ñetti nit ñoo xam ne ñu ñëw raxas yoo pare cuuraay macha allah ñu jàng bu doog a ñëwaat macha allah macha allah barakallah ah alquran de moo war a am teranga yu tedd yi de lii tamit oustaz lañ ko jox ñu ne ko parce que téeméeri xale boo leen yoree mënul ñàkk ku si yaram bi tàng guddi nga daw yóbbu ko macha allah moom nga jox oto bi ñoom fi la ñuy dëkk oustaz bi moo fi dëkk oustaz si ñoo fi dëkk est-ce que fii la kenn ki dëkk kenn ki dëkk fii kenn ki dëkk fii waaw fi mooy dëkkuwaay oustaz oustaz mooy dëkkuwaay oustaz mooy dëkkuwaay oustaz bon saa rek ñu def ko benn voyage doog a toog waaye mais sëñ As ci lu gàtt ne xale yi nga ne nan la ñuy def pour dugg ci daara ji ndax xale yi daal way jur yi mooy d'accord ne bëgg nañu jàng mu ut gaal ut kaamil ut alluwa ut matla man amul fay tamit déedéet amul fay kan mooy yalwaan nag xanaa xale yi yu toll nii kay téeméeri xale nga wax ne la ñuy jël man daal maa yalwaan téeméeri xale amul yalwaan waa sëñ As lan moo la dugal ci nga jël téeméeri xale yor leen amul yalwaane amul dara nga yor seen dund ak dëkkuwaay yu baax yi nga leen dëkkal ak tamit man ba ma wanee 4x4 bi ne moom nga jox oustaz bi nag boobu moom bett na ma waaw loolu xam nga mooy li ma wax rek dama jàppoon ne alhamdulilah rabbil alamin tey ñun ki ñu jàngal alxuraan muy Alaaji Amadu Safilo radiyallahu anhu dafa waxoon ne moom boo ko joxee sa doom bu amoon xaay daf lay fay yow mi ko jox doom ji fay doom ji fay ndeyam fay baayam jàngal ko ba mokkal mu bàyyi ko des ak yàlla loolu Allah macha allah jërëjëf sëñ Mara lii am na solo de lu ci sa xalaat moom daal sëñ Fata lii moom tabaaraka dafa mel ni nitu daara yi war nañoo bëri Sénégal ndax lii ku jàng daara rek moo mën a am xalaat bu mel nii tabax yu ni toll man daal kuy jox oustaz 4x4 daal ko doxee ko soxla moom gis naa lu ne rek nee nañ lii moom laa xorwa parce que tamit sëñ As macha allah ci alquran la jub yaru ci màgg ci dund ci ba mokkal ko di liggéey macha allah nekk ci yëfam moom xam ni alquran la war a delloowaat lii mu delloowaat ko macha allah kon nag mbokk yi gis ngeen xale yaa ngi nii téeméeri xale la jël moom sëñ As ba noppi yoral leen seen lekk ak seen naan moo tax ñiy jug naan dañuy taxawu daara yi wala dañuy tëdd daara yi lu mel nii war nañ ko gis ki ko def ci daara la génnee ba tax mu mën a def lii xool leen néeg yu mel nii nga dëkkal ci ay nit yoo xam ne amul fay xoolal xale yaa ngi nii gis nga taabul yi sax pour xale yi jàng la te lépp moo ko financé moo tax daara lim jot a liggéey ci Sénégal am na solo waaw ñi bokk ñi ak ñi sàcc milliardu réew mi yaa na yàlla yàggal seen taxawaay macha allah kon tey bëgg bàyyi ngi nii macha allah ñoo ànd kon tey noo gisee lii. sant yàlla bu baax di alhamdulilah rabbil alamin ndax lii moom ñëpp la war waaye moom wane na doomu daara la te Sénégal daara yi ñoo ko téye ñoo koom-koom si jamono bi Sénégal ay na daara lañ moo sëriñ boo gi mel noonu te di si lañu xëy si lañu gon ñu ñaan yàlla yokk wërsëgam te mboolem ku fi ñëw rek yàlla may la nga mokk alxuraan ba tabax yeneen daara yi mel xam nga ku daan yalwaan di dundee waaw dem ba màgg am wërsëg te téeméeri xale ne dootu leen yalwaanati kooku kay mu ngi xeex taxawaalu wute naa ñi nga xam ne dañuy xeex daara ok moom moo gën a yor yi milliards dem denc ko ca banque tubaab yi ñu di ko dundee nga dëkk di xas daara yi ku bëgg a def defal lii inshallah waaw macha allah li waxoon dañ wa jaala kalimatu dina kafara suufe waaye kalimatu laa yow yaa macha allah daal ñu nopp macha allah ci kawe na inshallah waaw macha allah ñu lay gërëm di la sant ndax te yëpp mooy daara wallahi jëm si kaw képp ki neex daara loolu ko képp ki neex daara inshallah du mos a am ndam du mos a am ndam waaleykum salaam Oustaz Makhtar Sarr waa aar daara defe naa buñ gisee lii danañ kontaan ñu ngi ñaanal sëñ As yal na ko yàlla fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam هارون وعاصم بفارس